Sall dinañ ko digaale ak yow ba mu saf-saf duñ fi seetaan duñ fi nangu li xewoon mois de mars amaat fii Macky Sall nee na li xewoon mois de mars du fi amaat ñu ne ko waaw ñun waa Oussouye ñun waa Bignona ñun waa Ziguinchor suñu baat ca kaw li xewoon mois de mars du fi amaat ndaxte mois de mars suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi ñooñu ñaan nañu ñu teg lépp ci suuf nañu ba ci ñi dee état dina leen toppatoo état dina wax ñan moo leen rey waaye loolu duñ ko nangu ci donc suba kuñ fi gaañ ñu dal sa kaw kuñ fi rey ñu dal sa kaw président Macky Sall nag foofu laay daane rek bu ñu sañoon nga dégg monsieur le président ba 2024 mu jeex tàkk à partir de 2024 ñu lay commencé woowee monsieur l'ancien président bu fekkee nag 2024 dafa sori ci yow saa yi bu la neexee mun nañ la woowee monsieur l'ancien président bu dee suba nga ko bëgg à partir de demain dinañ la woowee monsieur l'ancien président waaye loolu gënaluñu de waaye bu la neexee suba ñu woo la monsieur l'ancien président dag ñuy bàyyi ñu marche ndaxte réew mii muy réewu Sénégal même bu fekkoon da nga ko doon noon ci sa baay yow rek amoo ci wàll ndaxte da nga koy séddoo ak say mag ak say rek réew mii doon noo ko ci sa ndey doon noo ko ci sa baay ñun askanu Sénégal ñoo ko moom yow ngay suñu surga yow président Macky Sall ah ci arrêté bi préfet waxu fi mbiru xawma code électoral préfet bu Ziguinchor deful ko ñun bu ñuy nekk xale ba léegi période de pré-campagne leen rek lañ ci xam ci médias yi kenn du fa def campagne waaye manifestation man guleet pour la première fois au Sénégal may dégg waxu tappale ñu naan pré-campagne manifestation du am lii lu muy tekki mooy xëy na Mor Talla Tine préfet bu Ndakaaru c'est un sale préfet maanaam un préfet de la famille Sall waaye kii am na fu mu tanee tuuti préfet bu Ndakaaru ndaxte amul fit invoqué le code électoral ndaxte loolu mais vraiment waxu kasaw la wax bu ñàkk fayda la waxu ku daanu ci charette léegi nag manifestation ñaar mooy tax ñu interdire risque de trouble à l'ordre public ba pare amuloo ay takk der yu doy ngir aar manifestation or ci këyit bi gisuñu ñaar yi daje charte Sénégal yoonu Sénégal dafa ne préfet am nga liberté waaye am na liberté boo xam ne dañ la tënk munoo xëy comme nu mu la neexee rek nga interdire manifestation ñaar moo la tënk booy interdire manifestation bi na am ay risques ñaareel bi amoo takk der yu doy pour kaaraange am ci manifestation comme invoqué wul mbiru takk der bu doy ñun suba foofu lay daanelee ñun ñëpp nañu daje terrain Jatiir incha allah bu 3 heures jotee dinañ dox ba ci Aline Sitoé Diatta ñu wax nag ñi bokk ci Yewwi Askan Wi ak Wallu nañu moytu tey ci guddi nañu moytu suba ci suba am na at ci ginnaaw événement mars yi bi muy am balaa ñoo convoqué Ousmane Sonko man dama génn di dem reer yi di dem jëndi reer ndaxte jamono couvre-feu la woon 8 heures may dem jëndi reer ñu jàpp ma ci yoon bi muy arrestation préventive loo xam ne du yoon loo xam ne c'est de l'illégalité moo tax ndaw yi góor yi jigéen yi na message bi jàll bu kenn taxawaalu tey ci guddi ndaxte rafle mën na am suba on a besoin de tout le monde à la marche pacifique nag la ñu wax indi wuñu xeer indi wuñu jaasi indi wuñu paaka waaye dinañ marche jërë ngeen jëf